gëm sama bopp. lu ngeen wax ci Momo. Momo kontaan nañ si moom vraiment maa ngi koy félicité bu baax soirée bi réussir na neex na kontaan nañ vraiment. lu ngeen koy ñaanal. yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér may ko lépp lu mu bëgg incha allah réussite bu bëri total lii mu koy def ay at yu bëri incha allah mu dem bu nekk lu rëy a rëy si moom te mu jig ko. kontaan naa si yéen. maa la gën a kontaan. safara jaase safara mënu ànd ak ndox déedéet da koy fay waaye mën naa nekk safara ngelaw kay safara mën naa ànd ak ngelaw li da koy boyal ba mu boy te sax ka war a doonu taal ba nag suy buy war naa fekk ngay saxaar